asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Layoum SN tey nag ñuy dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye nag nekkoon propriétaire Sweet Beauté nag mooy salon de massage boobu nga xamante ni fa la Adji Sarr tuumalee woon kii di Ousmane Sonko. moom Ndeye Khady Ndiaye nag gannaaw ba mu wuy jee ki nga xamante ni mooy le doyen des juges le 22 mars bi weesu def fa 8 heures de temps kii di doyen des juges da ko wooluwaat nee nañu jeudi bii di ñëw loolu nag ak ñi ñu ko xamal mooy suñu naataangoo yi nekk ca Atlantique Actu ñu jëlee xabaar bi ci Bour News. kon mu mel ni nag day dëppoo ak le 14 avril bii di ñëw à 10 heures loolu la suñu naataango yooyu xamle waaye ñuy leeral li rek ba tey kenn xamagul lan mooy motifu convocation boobu noonu ñuy fàttali rek ne loolee mi ngi xew gannaaw bi audio yu bees yi daal di génnee muy audio yi nga xamante ni dañ cee identifié Mamour Diallo ak Adji Sarr ñu bëri nag doon xaar seen convocation ñoom ñaari concerné yooyu ak yeneen témoin ku ci mel ni Sidi Mohamed Mbaye ak kookee di collègue Adji Sarr bi nga xamante ni moom la nekk ndool foofu ca salon ba waaye gisuñu yooyee convocation am na sax ñu annoncé woon li nga xamante ni mooy convocation wu Ousmane Sonko nga xamante ni jotoon naa def benn sortie sax di ñaan ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñu bañ ko gunge jour boobee waaye rek day mel ni rek ni moom di njiital Pastef ba léegi nii doyen des juges pareegul ngir convoqué ko. bu leerlu weesoo nag ñu fàttali ne leen ni activiste bii di Mollah Morgun waxaat ne lu beesati moom nee na dina divulguer li nga xamante ni mooy audio Mamour Diallo ak Adji Sarr audio ba nag moom daal na ci joxe un avant-goût daal di xam ne audio ba lu doy waar a ca nekk ne audio bu 11 minutes la te dina leeral lépp li ci nekk daal di koy tas bu ko defee ñëpp jot ci loolu nag nekk loo xamante ni internet yi daal nañ ci débattre lu bari te mu nekk lu ñuy xaar ngir mën a am lu leen gën a leer ci mbir mi le